barke Seydina Muhammad Cheikh Seydil Hadji Malick Sy mérito na lu ne allahu akbar bilaay barke yonent bi Seydi Hadji Malick mérito na lu ne barke alxuraan cey Maodo billahi mérito nga lu ne jamaa sax mérito nga ko si démb xurija billahi wala si fekkee ni ma ci jawaat cey lii Mam Maodo yàlla na la yàlla fayal ci barke yonent bi billahi wallahi Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour yàlla na dund téeméer ak ñaar fukk ci barke alxuraan ku ne amin yàlla nga ci bokk ci barke yonent bi billahi yaay jàmbaar sagal nga no sama baay Ablaye Mbaye pex neewoon na ma sëb cëre de billahi barke yonent bi alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV li muy def ku ma neex abonné ci compte bi lillahi wa rasulihi jërëjëfe Mame Maodo ku ko wax yàlla na sa yëpp jàkk ci barke yonent bi ku ni jërëjëfe Mame Maodo yàlla na la yàlla boole ci milliardaires yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaay Maodo yaay Maodo yaay Maodo ribar fuad mufariq al-ahzan min labatin tarakathu kan-nashwani مفارق الأحزان من لذة تركته كالنشوان يا مولى يا مولى يا مولى الفؤاد مفارق الأحزان من لذة تركته كالنشوان يا مفارق الأحزان من لذة تركته كالنشوان يا مولى يا مولى يا مولى الفؤاد مفارق الأحزان من لذة تركته كالنشوان يا مفارق الأحزان من لذة تركته كالنشوان يا مولى يا مولى يا مولى الفؤاد مفارق الأحزان من لذة تركته كالنشوان يا مفارق الأحزان من لذة تركته كالنشوان يا مولى يا مولى يا مولى الفؤاد مفارق الأحزان من لذة تركته كالنشوان يا مفارق الأحزان من لذة تركته كالنشوان يا مولى يا مولى يا مولى الفؤاد مفارق الأحزان من لذة
تركته كالنسوان